acca jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi kon niñ leen ko tàmmal di defee Momo Production moo ñu woo le 11 janvier arène nationale combat bi dox ci diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ne ni mooy Bécaye waaye am na yeneen ndaanaan yoo xam ne dañ cee bokk ay champion yoo xam ne buñ jógee dëkk leen di topp wala réew leen di topp Momo boole leen ci champion maa ngi lay ziar. waaw yaa bay delloo ziar bu wér ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di sant Cheikh Moustapha Mbacké le man di sant Serigne Cheikh Modou waaw di sant njabootu Cheikh Modou gépp waaw di santaat Baye Fall yi di santaat ñu ma fekk ci salle bi sama coach yi yëpp maa ngi leen di gërëm waaw di santaat sama coach yi nekk si écurie bi di waat Baye Fall yi ndax yaa bay man awma lu dul Baye Fall yi mbëru Baye Fall yi la waaw mbëru Baye Fall yi nga am combat le 11 janvier incha allah ci journée Momo Production yële bi nga yële bi nga am xam nga ko est-ce que. yële baaba dama koy dégg nii rek xaw ma ko sax. xam nga gox bi muy bàyyeekoo. déedéet nga xam ne dañoo bëgg làmb. xam naa bu baax dañoo bëgg làmb dama koy dégg nii rek. xamoo ko. xaw ma yële lan moo la booleeg moom kon. dégg naa nag jàmbaar la def na 3 combats 3 victoires. du amoon ci laa jëm si woon. waaw sorti bu mu ñëw nga yaakaar ne tey mooy grand combat bi. ak la muy bëree. seetaan nga ko. yaa booy man combat bu méttiwul bëgguma. man la moo tax man samay combat yéex booy dañuy dugg YouTube wala dugg TikTok di ma seetaan bu ñu gisee ni kii bu dof bi la duñ ma jël Modou Baye Fall bii mooy 7 adversaire bi mu koy wutal. waaw wax na ma ko nee na ku mu jox sa avance nga bañ. moom kay wax na ma ko nee na ma ku mu jox sa avance nga bañ. barke sëñ Fallou Mbacké ndax man dama ko ciy santaat. ndax moom jàmbaar la yële baaba. waaw góor gu dëgër la. te dama koy naan dama bëgg ñu bëggal supporters yi. maanaam taxaw. ñu xeex lu neex bëri lu neex ndax gis naa ko day bëri. moom kay lépp lay def day xeex day bëri. waaw loolu mooy. micro bi. loolu mooy jaay la pat may la boros xanaa nga bañ. ku xam zumb. waaw xam ne da lay jaay pat may la boros de foo taxaw de la fay fekk. maanaam doo ko may mu xalaat. jaay la pat may la boros laa la wax xanaa nga bañ. ci yaa booy man ñaari tali laa juddoo fa laa yeroo fa laa màggee ci diggu ñànkatang bi. on le fera pas on le fera jamais bu naree tàppe dañuy dee. yële baaba laa la wax bu taxawee promoteur yeeg supporteur yeeg yeneen mbër yi fa ñëw dama bëgg ñu ne combat bi moo dàq ci combat yi. ok loolu laa bëgg mag moom ñu jëflante ko. moom nee na boo ko xamoon doo ko jël danga kaa umpule ndax ñi mu daan sax nawloo wuñ la yow. waaw mais loolu waxu mbër la rek. dégg nañ fi mbër bu taxaw ne bu ma la jàppee dama la rey arbitre sifflé mu teg pas arrière. yaa booy loolu yaa nga ko gis ci làmb ji. bëri na waxu mbër du ma ko jàpp. mais man dama bëgg bu yile baaba ci boppam. mag moom ñu bëggal supporters yi. kon yow fi mu toll am nga sañ-sañu samp jaaga am jóg joxal njaay yaak moom ba arbitre ñëpp jóg taxaw. je parle je répète waa ñaari télé xam nañ ne man góor gu dëgër laa. moo tax su may ñëw dara du def ñaari télé Grand Dakar benn télé. wër na sëñ Fallou di bëggewaat champion yi fi nekk yëpp. di bëggee di ñaanal mbër yi fi am combat yàlla may leen dem ku ci mel ne sama doom nday caacoo góor gu dëgër la jàmbaar la. tey combat bi lu xam nga fi mu la mën a yóbbu boo ci génnee. waaw yaa booy man damaa yéex a dugg ci làmb man dafa am ne koo xam ne dama kaa bëgg ci làmb mais damaa bëgg a bëre ak moom. mooy kan. non loolu waaw les waxul la. li ci kanam li dinañ toogaat ay jamono nga ne Zumba waxoon na ma ko. Zumba nga ne daa am koo bëgg ci làmb waaw sama mbër la. muy sa mbër parce que maa ngi moom dañoo niroo ni ñuy bëree bokku ci ko. te damaa bëgg a bëre dangaa bëgg a laaleeg moom. ci kon yow nag man su ma la déggee xam nga combat bi fi mu lay yóbbu. fi mu may yóbbu. kon pare nga ci fépp. fépp di santaat sama coach bu baax. lu metti la may teg. dëgg la. te man dama bëgg ku may teg lu metti. dëgg la wóor na sëñ Fallou. ndeysaan. waaw di santaat waa ñaari télé Grand Dakar benn télé. di woo waa Biscuiterie waa jàmm gën. fu mu dëkk sax am naa fa ay supporters. waa Kër Mbaye Fall barke sëñ Fallou Mbacké. boo dee fu mu dëkk yow nga fay supporter. billaay wallaay taalaay. lan moo la fa jox supporter. di nuyuwaat bu baax ko ñu jàmbur loo fay utee supporter. waaw parce que foofu maag ñoom am na ñoo xam ne maag moom dañoo am fuñ tese. di nuyuwaat ñu caabi féete ginnaaw bu baax a baax a baax di leen ñaanal. di leen wax ne fee gudd fan moo mun loolu noonu day jeex lu metti yàggul wër na sëñ Fallou di leen ñaanal bu baax yàlla teggil leen nattu bi. maanaam lu ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation c'est parce que dafa mel ni yaag sa frère yéenay génnandoo ci promoteur bi yaakaar naa ne ku ko xam-xam ne promoteur bu ndaw la
bi mu duggee ci làmb ak léegi yàggul waaye def na fi loo xam ne promoteur yu mag yi sax defuñu ko lu ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation. waaw Modou Baye Fall yow yaay booy kenn du la ump ne ne promoteur bu yëkkatee xaalis dem ba dolli la fay la ba pare mayaat la kooku xam ne xolam sedd na si yow. wallaay ndeysaan. barki Serigne Fallou mi ma yaakaar bu ma ko war si ay caa. waaye sama premier combat Modou Baye Fall la ma kontaan ci man dama ko mobiliser ba mu yëkkati xaalis dooleel ma. moo ay yëfam war na Sëñ Fallou. moom loolu yëfam la yàlla na ko yàlla defal jàmm jantal promoteur rek te dinaa ko dugal stade bu mu fees yële baaba damay lay ñaan maa yow ñu bëggal supporter ñu taxaw ñu xeex ñu bëre. maanaam moom yële baaba yóbbante boo koy yóbbante. du yóbbante ne dama la koy forcer. maanaam mu bañ ak mu bëgg yëpp bëgg dañuy taxaw xeex bëre par force. bëggal yële baaba da ngeen di taxaw xeex am jóob joxal njaay ba ñëpp jóg taxaw. je parle et je répète. cey lii. di nga xeex di nga bëre. waaw loolu mun maa la ko wax. santal gërëm dernier mot bi nga koy yóbbante na saf. waaw maa ngi woowaat autorité yëpp di woowaat ñuy jàppale ci combat di woowaat Maykoor di woowaat Pa Abdou Boy xam nga di woowaat Medoune NGB aw ma seen fay di woowaat maire Mariama Thioune ba ñu xewal ñoom ñoo siy jàpp ñun ñaar jël Grand Dakar ñoo manqué promoteur ñoo manqué autorité. barke Sëñ Fallou Mbacke démb rek la benn autorité ñëw suñu écurie xam nga may ñu ay gants de boxe may ñu ay pound yooyu noonu bu ñu amoon ñaari ñetti bu ñu ko defee xoolal du ñu faale promoteur. wallaay ndeysaan barke Sëñ Fallou Mbacke mais ñun amuñu promoteur amuñu ñu jàppale. ndeysaan. moo booy tax seen lamb di metti. waaw day bala ngeen a bëri day yàgg ba gars yi di leen xaw a fàtte c'est parce que lépp ci wàllum jàppale la. merci. ndeysaan. mais waa ñaar jël Grand Dakar benn teel ñoom xoola yaa booy dañoo solidarité bu kenn ayee ña koy génn dem stade barke Sëñ Fallou Mbacke. ndeysaan. dañuy biir stade ba mu fees. waaw xëy na booy ñoo ñuy ragal ñoo ñuy daw. waaw. maanaam di ngeen war a bëreel ñoo leen di daw. ñoo leen mais du problème mu duy supporter. du ay problème mu stade. maanaam adversaire yi ñoo leen ñemewul daal nga bëgg a wax ñoo ñu ñemewul mais ñun xam nañu boo ñu xoolee suñu combat dañuy duy tribune yi ba mu fees. dëgg la. parce que Sëñ Fallou Mbacke. dëgg la. waaw di ñaanalaat ñëpp. ñoom combat suñu écurie. yàlla may leen ndam bu seddu guy barke Sëñ Fallou Mbacke. di woowaat autorité yi di woowaat waa ñaar teel Grand Dakar benn télé. di leen woo le 1er janvier bésu Cikiri di leen woo le 11 janvier bésu Sumbu Déranger. waaw. Ciki moom waaw moom moo war a laale le 1er janvier sur Gaston Production après ba paree jox leen la 11. incha allah maanaam kon day tourné. day tourné waaw. acca yéen a ko fa yàlla defal ñu ndam. acca jaajëf merci beaucoup. jaajëf.